pudding a tardé. La moelle d'âne, la ma pâte sur mon goût et sur le corps. Pas de beaucoup sur ma bosse. Bama, mayonnaise bicananère. Samagaï, c'est jus, mais sûr. Yexine, jus 100% naturel, sans sucre ajouté. Nirne, selne, yombona, amnaki, boutique, yom. Mais sûr, amna sans sucre ajouté, amna nectar. Service commercial 78 465 39 39. Showroom Héritage Couture à la zone de captage rond-point EMG pour vos tenues de cérémonie, vos tenues de soirée et autres, ou sur internet www.héritagecouture.net. Modougué Héritage 00221 77 643 8059. Héritage Couture, l'héritage de la mode. Profitez d'une remise de 10%, stock limité. Ataya la ci bëgg wo nga ma ci lima gëna mëne ha ma ñu ana ñu ko bëgg bi geur bu ñak bakkanam fa la ñaké ana ñu ko bëgg ci papaaya bi faxé na lool leewal bu wo kong la bëgg té di nga mëna solution nak soxna si pardon s'il vous plaît li moy warga bernde solution jek ci biir kër gi bay rek ma dem ba benen yoon. Seigne, j'en suis un gars. Tu es un gars, Berné. Oh, couleur barini, les moules de lame, goût, pesto. Li, moi, père Berné. Le barni, bon. Nerna, Yumna, Telna, Santina. Dans l'autre digestion. Couleur goût, bon, il y a un gars. Solution bagi ni warga bernde la jeureujeuf wa saridal ñom ñu indil warga bernde meun ngeen ko am fep warga bernde moy mbekté mënu mom yow li ma la buñu man der genné xala li ma la lancé appel lepp do am fo genn yow do mu doubler genn mais li ma talbat baxu waxuma li nga talbat do jek jek siflima xam nga yow bu ngoy nga nara top ba yak sa loxo ma ngoy tek ci ta ma ngoy tek ci ta bolé rek nga top bolé rek nga top ak bongo yi yow teggu katu sa ban nga yow sa loxo dafa am dara relève bi ci sa loxo la nek nga bëgg top bolé top bongo yi bakay deggu appel bu la def Rendant de bah, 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 rendant de bah
bambou da ngay dem lool moy lan lool moy lan da ngay deglu li ñuy teug rabbi da dan put put lool lool ay rata patch waaw waaw deug teugal normal C'est nada. C'est nada. Tu es là. Dét da nga gissou samay appel xam nga luma gëna bañ ci nit waxanté nit waxi gor ba paré ta doko def man nga ma taklo yow lan la ma xam ma jamm la yow lan la lu xew gënte nga bëgg wala déc bëgguma ci dara lan la gissou samay appel wayo man fan yépp ma am problème téléphone sama téléphone takul ben yoon ta ma giss la alé man mi ah da nga djum dugolo estati demb ci goudi wayo ma xey di la wo mënuma fi xé ba jot la xolé sen ku nek ci ay problème nan lay dougalé estat ah waaw du yaw waye sawra bala koy def lo xam nga luma bëgg lan waxanté won nga def ko sawab loxo ma yobul borom ndax séri borom nga may wo Omar Seba fajar mané ñett deram lama kumba job wo nima Omar né dang ko wara jox xaaliss ana xaaliss adara ndjay tisi bi ana li nga terlo kon yow da ngay reug musso rek safrosa ak beeli karam xam nga luma la beugay gal dama wax ak yow na wax igor ci ñeek ak taranga xaalisi jamburi wala ma attaquer le teggal la mafia teggal la ras gu melni guana ka te ko sama loxo li ngi may wo yep ma ngi gis appel wante man ma la jëlu ah wa lu xew nak yow tam li tax moy rek ma bet ndax sama digeenti yow lu ñu neubunte amu ci dédé yow xam nga né déssaluma ci sama jëm ji dara té lool la yaakaar nit mo am sama digënt ak yow mo am sama digënt may dag ma neub man nak ku mëna neub ma reer la motax ma gis appel jëluma da nga ñew fi ñu tok fé lañ tok ma waxtaan ak yow ma wax la sama xalaat wax la lima sentir ndekete yow paré nga xoma say jabaré la mëna gansé xoma ñun ñoo la conseiller ba nga jël sa décision bop ni da ngay dem mak ma tok di sétan nga dem mak nga ñibisi sa nga nalé mak gi melni finalu coupe du monde mom dal lu nit def xéet na man sax dem na ba nit samb fu mu jëlé xaaliss bi ba ci ak mané ah xeyna soxna yi man naño teggi nat comme xamanté nak nit ñu bax ñi xeyna nit ñu bax ñi man nañ ko jappalé mais lima gëna metti ci sama xol mënuma ko amuñ mënuma sax nelaw sék ma nga doon wax ni sa non la sék mi nga doon wax ni bëggul nga dem mak sék mom nga jël sa keuyitu keur tay la ko mu jola xaliss pour nga dem makka pour so diké nga ngana la en complice ak ngom ak ngom lepp ngom han ñom ñaar nak nga xamni rero wuñu mën nañu xex suba ngon ñu anda nga and ak ngom comme yow amo bop dof nga ñu nax la tay li sa keur wayu seen lu tax nga bado la ma tay bado la dox koy def rek bado la su yagge nga bado yow ñaata at mag yow ñi ngi jëflante ak taranga ñuy defante lu nek ñaata yoon nga am soxla wala am problème ma fa jall luma gëna ragal lo han dé
dédé déglou rek mayma ba nga yox dama la jox sama nop kon nak déglouma la ilaha sama sa khalis lekumako lakumako de problème nak ku nek lay dab talal jox ma mokke seigne bi mo am problème bo ba légui man mangi ci lama jotono dajale yépp mom la ko jox so paré toxal ma lama gis nga waxuma da Ma wax waxumako mayo ma legenti li ba paré yo gis nga yo man yoron na khalis ami aw yonenama ñom ñima waxon ñep yoné nañ ma waye señ bi da ko jox ndax fimu tol ni problème bima nekké yow defana né bo duggon ci biir ñu waxtaan yow di nga dindi sa xal sa di nga dindi sa alal faju dé gatcha lay fajj man na kéndu tok di sara saw taaj di bama may upp saw taaj duma ko def walé ñew ñu dugg ci biir waxtaan dugguma ci biir fi lay taxaw di la nopp ba ak bép dik yow ni nga mel eh dama yakane won gor la don sekantel dama yakane won nit ku bax la don sekante ndekete gatch ak badolo go fekke fecelu tolne dakaro kess dama beug xam na yow khalisu jambour bi la la wax nga tek ko sama loxo ndax dama ni man genn kenn sawtat du seddu guuy sama tat di epp duma ko nango premier arrondissement len may yobbu ci commandant ndjay ñom olay ak ndjaga ñew dima jël ci duma ko def ci samay nawle ndax bu dey rusul tagge du rusul buñ ma indi les pelante bala ñu no dem fenn man dina la ko wiri indi la ko mama tektal len seen kër amul problème wax ji ni koy guddal lu koy jaar tegal ci samay loxo dara bala ma dem tay ji mu waxa ba jele fi deureum ndax awmako te duma ko satti duma ko da ngay dem tok ma dem lijeenti ko ñoo jox la eh gis na police bobu ngay wax ndayu ken nek fa baye ken nek ba tak tontu la damay dem ñu laaj ma tañ nga ko mëna fayé ma wax ko buma nexé makoy fayé 5000 kon yow lolu buma nexé makoy fayé 10000 eh lolu jëg na fi di kon yow da nga neex yow est ce que da ko kan neexé xé eh lolu gëñ na fi kon ba ah kon wuy ma bo ñëwé rabal tu tuxal ma ndax xamna né fa nga jëm kon jeex nak fa lay jëm ak yow ndax xamna né bado la nga goré wo fu mu toll ni faté nga dembu ma ak yow fañu jaar yépp ak lama la défal yow di nga yagga saaf yow togal fofu yow awul mo xam yow Oui. Torox rek. Bo beugé dég deug moy demay torox rek. Way lol lepp du kenn ngom la. Ngom mo mané. Bo joggé Makka ni ibn lañ la fek ci nam sax. Amna say xarit yu bari yu mo xone bo joggé Makka dinañ la jappé ci ngal. Way Yalla dafa def deno tukki ñewugun. Xajna ñoo bu ñu ñewé bu ñu amé luñ ma jox boba ma am luma ko jox ko dal yow yefi ci ay ndawtal nga ko te yow dal dem makka ba ñew tok ñu ndawtal la fa nga tak affaire pour nga fay say bor on dama yakane yow sa bobbi dama yakane nekutu jox perte nga sa bobbi man fi awma fi kenn ku dudd yow legi lima bëgg te dila ko ñaan te xamne do ma sétan ndax man xamna ne sama bëtt fu mu xonxe bu ma ñewé ci yow rek mu wéx tal bu ma ñewé di nga ma colir ba bëtt bi leer nañ ma bëgg nak nga gungé ma ci monsieur le maire ginaaw mo sababon li xajna buñ fa démé dina am lu ci mëna défaat nu mëna fay ki ndax xamna ko say say la say say la sama xel nga dogu ubeku mo ngom den ma complot xamna amna lu mu jox ngom dina jox ngom lekam yo way yo lekku lekuma say dox bi ndax du lek mu so gis dox bu lek xana dofum nandi ci sax dina mus waye ab dof bu ñu xot xotaral du lek mom da li may bëgg rek dimbali ma ci li ma la wax ni jappale ma ñu dem bori man na xam bori ñaat fan la wala wara tol normalement bo deux yi kay passé mu ni deux la 2 millions wen nak lañ ma yone jaak sama doom yé mako yone waye ñetti nak yi ci dess yépp ay bor ko yow ñaat ñaata nak nga ré ci ganalé ñeen na xam nga xam nga nag dafa cher nag bi ci gëna tuuti 400 yi ñew na légui nak yépp jeex na yow ngeen di tocc légui lan mo fi dess est ce que li dem makka jarno est ce que nit ñi duñu and ak seen conscience di xalaat bu la arranger nga def bu gënu ci yow nga bay légui monsieur le maire fi dess te monsieur le maire dañu dem tante sans kene xamul luy xew dimbali ma ci rek ñu dem nañ ca dem rek sans way nga am na lu may set mais kon fi ma tok duma fi juk sama sabar yi lay nek paré dem sans programme dimbali ma ci dem
Marie. Nare. Dama bëgg dem séti mère. Damay dégënté ak soore légui ñu dajé pour dem gis ko. Soore. Voilà. Ah yow waxo né dem nga kër soore ba da ngeen di dem séti monsieur la mère. Wa demon nañ fa waye mère bi dañé du recevoir ci kër gi motax ñu bëgg ko dem koj ko ci mairie ba. Wa ni ngay démé. Li nga sol gis nga ko non nga nara génné. Wa. Li lu ci né? Gisoo li ci nek. Xol sa li sa jallabe bu bayyi bi xol sa siletma bi. Mané. Man dama outatul sanché. Outatuma lu neex nit ñi wala rafet ci bëtu nit. Fiim ne dara safatu. Bo ti bon sukar xexal mako du saf dara. Kaani bi ñu ne moy kaani guana gëna xex buma ci yoon fukki doom duma siitu. Dara safatuma ci aduna. Kon de bari ngay problème. Bu xaru dagan won. Kon fatna sambo waye xaru da dagan. Waaw. Kon problème yi egnal fof. Na fi nga toll. Wa man lo sa dama ko waxul dama bëggon dem Dakar. Dama fa am xew. Té buma démé xamna limay lijeenti bu sotu lamay fana. Mané na la ko yéggal rek. Yow loy moy sa xalaat. Yow problème yi mané. Nga war ma assister di taggo ak xew Dakar dem di fanane lolou foko tek wa yow sa problème man lu sama yoon yow sa problème lu sama yoon ah sama problème du sa yoon newu gis na xew bi man tagguma la de dama la yeggal pour nga xamne bo xeye gissoma dem na Dakar ah ni moy sa wax wa sa yoon newu sama problème sama yoon neeku ci wa sama yoon neeku ci magum jëm nga lijeenti say problème ak sa bop wa ñu waxé nga dañ problème problème fi ñu la uppi problème ño fi nek man maangi ni ganalé gi maangi ni bu mo génné sax da bay laqatu ñaata bor la ci yor ah té lepp ya mako yobé xana man ma la uppi problème c'est que man ni jigen ma mëna géré sama problème sakatuma yow mi goor Dakar na dama fay dem lijeenti sama problème ba mu sot ma sogo ñëwaat sa biir kër gi konta yow mëno lijeenti dara yow kon yow da ngay yeglé way taggo wo wayu kan lay taggu man may magum jëm wa légui jappal li bo fa demone wegn rek xox sa tank bo faato tabbi sawara ndax doxo ci sama ndigal yow wa yow duma la tontu sax ni lay dooran ci kanam yow xam nga man doxna sa ndigal wala doxuma sa ndigal doma ray ak problème ak stress yi ma nekké dafa toy hé doxato sama ndigal yow kay aha yow kay xamna li ngay dox xamna li ngay wouti demo xew da ngay defi nak ci nonu waaw gis nga sa xel ni lepp lo ci xalaat ak lepp lu la jox rek lool lay def Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar bañati yo gis nga mag ni lepp luñ la wax rek boko xolé ci biir rek ding ko gis day sa maam newon na ma sam jigen na la beug way jigen boko beugé ba mu xam ko ni lay def sa xol bi diko not ba nga faatu way yalla ma yalla ateek yow lay di nga xamne allah akbar yalla ma yalla ateek yow Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cheikh Sam. Cheikh Sam. Sam waaji Cheikh Sam. Na de. Wa man nak dama bëggo ñu waxtaan ci sutura. Wa kon ñoo ñu dem ci salle. Jëruko ndax dafa am ñu may xaar sama kër. Cheikh ñu dem ci salle bi. Sam xomo luma lay doy. Sam délai bi ñu joxonto won ma ak yow jeex na. Demb la délai bi jeex. Dama bëgg nak lu ñaaw nak xaju suñu digënté ah té diko ci xajal. Cheikh degluma rek. UC lay gën fi ah. Cheikh amal yeur ba ande touti ma ak yow demb lañu duñu tay ma bëgg nga may ma touti rek amna lu may lijeenti ma ng koy topato sori na ci wa suma ko jotté su du def ci lima digal ah nga samb yow lolou du mëna nek ndax yow da ngay créer natou amna ñu xam sen natou day juggé ci suñu borom dal sen kaw wa ya créer sen natou yow samb mëno dem mbag yow samb yoro samb koroy bi nga xamé né gagné nga billet bi wona la bëgg dik na la cédé mi billet bi mëkati 3 millions jox la nga fay say bor
yow fu nek jaar na fa ak yow way yow da nga nek baado la bëgg dem mak bëgg dégg turu alaaji taxna nga jël ay risque jël alalu jambu billahi la si la ilaha illa huwa degluma rek suba première heure piché mo lay jël ful giñ cheikh bay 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 moy bay moy cheikh Mais Djuma, man dal xamna ni. Toga? Xamna ni. Yu baxna. Way ci lo ne? Xamul ba jaxal. Ma nga soga xam do tax sa wali. Du dugg ci deum ko ci heure. Dang ma bayyi ci waxuma lolou. Yow dang ma bayyi? Bawuma. Chaque jour ma laaj la cior. Ana du lako wax? Xam tax bawuma la. Xew yi xam nga ni ñoma japp te fi ku fi xew ta taxuma day mel ni xew. Wa lu tax yow do ma bon ci sey yef? Dem ji. Nga gisul waye xel mi mi ngi cordé la deugal mu may bab a djajuma ko la baye lu mi japp xarul ma defal la nga nan mais baye ngi sa wadi def deum ko moyo baye ma ngir ma koy defal man xamna len mais yaangi men ko waye sama djina xamanteni mu yaangi ben ko 18 ans moy la nga nan lo ma jox bax xar mo la allah di desan sek dal tarsuna rek cheet mo bu lay day xala xal lu tak digili. Assalamu alaykum. Waaw sek Mansour. Mag la ziar. Na nga def? Mag la ziar. Ba nga am jamm. Ba nga am jamm. Alhamdulillah. Mla sek. Na nga def ak ciola? Ba nga ci jamm. Naka tangay bi? Ma dama len top to. Waaw. Mom nak jambar. Ya mom sama xarit la lol. Na nak du sedd ba bay. Yow do wop yow bama joxo dom tang sama nan. Dama koy defale. Da xamna ni ma mel ci yow. Dama ye bab. Waaw. Mok yeen nak yag ngeen. So pare ñu couloir. Cheikhna. Cheikhna. Yeen yag ngeen. Allahu akbar. Yag ngeen. Wa sek soura naka def ba yaangi am jam alhamdullilah xeyna day ñew bi man na sa dama ko forcer ndax man xamna ni heure yi do am jot waye lu ñu kët ni jonne soko bëgge réglé ndax ay taxaw ni kët ni jonne nay li xew nak gënal ma lu ko xam sa digënté ak samp mo taxu ju te digënté bi lu ñaaw xaju fi tay fimne problème bi da doon problème bo xamné kenn mënu ko réglé du man du ngom du samp kenn rek ko mëna réglé muy yaw té yaw boko bëgg réglé do xol sa bop da ngay xol sa digënté ak sa borom réglé problème bi assalamu alaykum na ngeen di nuyu julit ngeen gisé nak li waral woté bi moy yeen ni rek yeen la yeen lama yalla bolel kon bu fekke amna lu xew moy situation bu taxaw dama ci wala diso ak yeen ci anam yu rafet ñu ségu ko sétantal ko xol ko ba xam fa ñu jëm bëgguma nak ni defi indi ay waxi daw jie ay ni la toge won ni la xole won ni la ko tey won lol lepp day indi sagal kon nonu waxtan ci li fi ne ni xabar bi ma len di yegal nak dedi keur gi ñu ne dama ko tayle won sek dama ko tayle won ci affaire yi makay fi mo ne nak sek mayuma japp ndax pexem bu soté buma fayut dañuy genn kër gi mané nak bëgguma kenn xol dem xol barki dem xol barkat dem nañu xol tay ak ëlëk lolu la ne won na ci bok waxtaan ak yeen nu waxtaane ko set ban solution lañu jël waye rik way bu kenn wax waxi daw ak waxi daw jeek nan wax rek li ci kan yow mi magum kan nak
yow la ñëk jox cadeau gi nga wax ma yow lan mo ci sa xalaat man dama waxa ba sama waxu kay jeex man est ce amna sax na cadeau gu may waxé té doni waxuma la ko won dé waxal doni waxuma la ko won dama wax nga top sa nafsu bakkan top rir meek wax ji fuma la wo nga wéko sa bolok daw soor dongal tanku julit alhamdulillah rabbil alamin dongal tanku mbok ak moromam yalla la yalla fay tuya amin ya rab way dafa fekk man damay liggéey man damay business ci ndiam souf la commencé def sama fula ak sama fayda luma am ci la ko djuroomi million yoyu mako jox dama ko ñak furumako ci metti mi no gor goru dem wuti sama djuroomi million jox mako ma delo ko keureum ma fofu la toll sek amuna kenn ku mala tax ma delo ginaaw sek man sesna ci mur bi te kenn du tax ma beuti mur bi di gaño sek li nga wax day kenn munu ko dakk tayit da nga taxaw ci sa deug waye ñinu neen la tayit kenn du la wax nga bayyi say juroom million mu nax say ci all bi waye dama ni xana kay limay wax leer na dama ni ñu xor nu ñi organiser wo tok ñinu neen waxtaan mom mi nga xamni mo waral ciowlu mom sampu ñu tek ko xamal ko ne ko juroomi million wu jambar ji kenn nga ko meuna indi sek degluma rek mune ñe tel jour na ko indi nga may ko delay mais problème bi moy bu fekke da nga bëgg insister ci contrat ba ngeen tek problème day am sek même magle rek dafa am ñaari mbir yu xew allez ci yalla da ko denk njabot yalla da ko jox ñaari jabar amna ay soppé ci koñ bi mais ay nonama nga fa lu sama fu police ma fou ci lolou yo xamna sa ñew ci le sama fou daf may jox 5 millions ma délé ko kayitu kërëm jëlawuma 5 millions damay jaay kër gi dama koy génné ci biti c'est yo am nga sañ sañu jaay kër gi pour génné samb am la sañ sañu liggé sama 5 millions jox ko mo la say lolou yépp dëkk la waye buñu xol dem wax na ko dama bëgg rek nga wax na lo xayene ni mën nga ko dimbalé légi ñun bu ñu génné kër gi fu ñu jëm ñuy wër di tol talan fu ñu dug fan lañ jëm fi kenn da nga gis fi kenn ko am fu mu jëm fan lañ jëm la bëgg laaj ma yow lan nga xalaat ci lo mëna dimbali sa bok ama dimbalé ti man ba yalla di def ngay mën di liggéey da nga daan téral di ma défal loola ak loola la nga daan jox nak dama daan def bo ma joxé mu jëndé or denc min ci sama neeg bi suma joge dina boole lepp jaay ko jox la nga fajj sé soxna lolou da la man wa yow na deul mo dara mo ni timbalé may ni tara yow gay jaay jonge non nan sama takkay yi dama koy jaay so takkay moko jaay bu mo té 1 million 500 bari na lolou mo ngi fajj soxla am yow ma dara dara la yo awma luma jaay awma luma joxe wayo mari waxo mo ne bisa bay gaño donon nga ci terre ab titre faussé t 40 42 tf 40 42 waxo mako anté mal ko xon ké wa do ko jaay nak ñu def ko ci combat gis nga man combat wu ma beurew ma xéxuma té gis nga terre bé di sama alalu bay tegg ci sa beuti ak sa xelmi ak sa lamine ndax duma ko jaay pour lan pour say problème fagnal ko sa bop sama terre bé dama yor sama dom bu jigen bi damay ñaan yalla am xaliss tabaxal ko waaw ndax ëlëk ken xamul li xew waaw mën fa to jaay ko pour lan ka daana dem ba tollu fo xamni ka daana dem ba tollu fo xamni dañ nan diw mi kene mën ta régler affaire bi kene mën ta wax ak mom nañ xol kan moy serigneum wala kan ci kan la djibulu ñu dem wax ak mom mais yow ñun da xamuñu ñun dañu xamul yow ci la nga nek yow serigne mor ñang la djibulu dama bayyi gis nga mo leen sama serigne dama bayyi biñ may tek ay cotisation ay jëndé nak
ay dindi gilem ci la ba man kenn duma perturber c'est que sa diine deugarul le li ñi baña wax na la xamane sa diine deugarul xam nga lo gëm yow yow l'argent gëm koku amul do dundul wa legi nak li ma bëgg xam parce que man mënuma fay kon ne di wax jëmel suba dama bëgg xam ndax yow man nga no may li nga ñaan wala mënono ko may mënuma ko may jere jeuf fena al cuisine seri seigne mor ñang baba comme sama seigne da xey baye dama mata bon man dama yé dama sax ma sék yé dama sax ku ba sax seri wa ko ni dama la japp dang koy nax pour fele yow ya ngo aduna ngo rew ma ngo million ya ngo defal lu neex mais nga japp ni bis dina ñew ñu roof la ci bammel ta kenn du la fekk and ak sa conscience nga xol baax ni ngay def lool rek la doon wax man bammel man dama cey dem ñepp cey dem di papa gis nga sama tante mari ni limu wax lolay deug papa yow da nga deugal bop gis nga li xawni yeup waxon nañ dako gis nga bëgg dem maka taxuta dem yow situation kër gi xam nga ko te pour nga dem maka dafa am ay critères yo xamanteni mom nga wara remplir mëno né da ngay dem maka baye fi bor yu dul jeex di da ngay dem maka maka nga war won dem maka nga war won dem papa man nak awma len lo xamanteni war na la ko meuna yow da nga wara nopi sax nak yow ki sa mom len lo xamanteni wara moy wax ki sa bay la deng nga li mala wax yaay dama ni nga nopi la la wax dama bëgg nga arrêté la wax la ju mala xam nga luma bëgg nga xam ko jogal lepp lo dajale won nga indi ko tek ko ci table bi jox ko sa bay la la mu fajj ay soxlam fofu nak la yem ak yow la ju mala sa avis yaay ben affaire na la gal dem maka bi sax graw sam papa dem na maka ñi bisina ci jamm mais waru fon wote nganalé mais nganalé pour lan mais nganalé pour lan sam papa bimu joggé maka dafa won tok ci kër koy sét ci sét ko koy ziar ko yow ya nga wax batay yow lolou mu nganalé lepp yow ma nga nopi wala mëno nopi papa ben affaire na ko dé papa Moussa ding ko fay xalissam dé muyé papa Moussa ding ko yow xam nga papa Moussa yow ya nopi xalissam nopi dama ni nga jog dem indi li ma la wax la la wax yow yaay ki joxe yow jogal duma ci delu wat nak on yor mo tar dañ koy sétat ñak tomb ci bagari dora rek nak wote bi pare na salam sheytane deug ngi ñu la dal ya ko tek sa bop sheytane bu bon ngi ni wa ba ji be ngi ni ki te luma dug moma ci dugal man bang ma waxe ling ma wax dama ne damay dem mak rek ñew tok waye moma dugal ci lepp ne ma taylel keur gi lebal fe mom sax lepp na ñaari nak waye lepp ci sama bop bi la ko ku bon ngi ni waye dina gis agn bi waye yow day jerejeuf jara bot li lebuy wax jara bot waxna la ko tay Allah ji li ngeen doon wax lepp ni ci sama mom wa Allah ji samb di ngi ko genn ak jabotam ci biti après yow ngor gogo mi ngi ci yow goray di gogo mais après Allah ji mais après Allah ji bis bo gis day lebal bes ma am koy fay wa yow tay so gennon bu samb nekkon sa position dalay fat li du sa cieur ko leere amna de nañ waxante deug li nga nara def ñaaw na nak li ngeen di wax lepp mi ngi ci sama nopp bi ah soxna ci len dong la lay xamal yow bëgguma riro ak yow ben yoon na nga sori ci man ka bi mom du sa ka genn ci 5 millions la ko lebal 5 millions dama ko liké mo mënta def nak tirage na diglu tirage nañu mom genn na mënta dem du joxe billet bi kenen dem bari nañuy dem mak ci dëkk bi mënuñu ko dama ni ay problème dong lañ ci indi amé après dégg na lepp man dama la dul dégg néw doolé nak du togn wa néw doolé togn dama ni nga sétane bi ngay def man dal lool la am ci luma lay wax man fi tolni baax ci mur ba té duma bëti mi bi di gañ té do dégg ginnaw wa baxna Thank you.
Oui, entrez. Monsieur le maire. Oui. Zora Mbaye mu ngi ci biti néna daf la bëggo na gis. Zora? Ouais. Non, faites-la entrer. Mon petit cœur gui la bok. D'accord. Ah, né ko mo dugg ci. D'accord. OK. Trop de travail, trop de travail. Hein? Marché, il faut du fait duty. C'est pas comme ça. Hein? Anarchie, marché. Hein? Oui? Salam alaikum. Malikum salam. Sœur. Monsieur le maire. Comment tu vas? Manglésiar. Namanada. Bayan Tidjam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ça va? Manglésiar, bah, monsieur le maire. Sante, alhamdulillah. Nak liguey bi. Bon, ça va. On gis nga ko. On est toujours occupé par le travail. Fan yi yep nak. Danaka man nan ni nelawuñu. Dama. Ndax man dama ñew kër kër. Sét la fekk la nga kenn. Dëgg la. Samba. Samba. Samba xam nga makam bi. Ba mu joggé makka ak légui. Lekul na ñu nelaw ndax ay problème rek. Parce que bimi dem makka kayitu keureum la jël tay lako kayitu keureum joko sek pour sek ko joko 5 millions gis nga 5 millions yi bu mu dikké ci la doon kanalé di jënd ay jazzner di jënd ay man comme man dama muccu jommi di def lo xamanteni ko xam samba xamni li munu ko mais digg na lepp ñaarël bi la ndax lu ñaarël bi bëgg loolu bëgg da ñaarël bi du ko def lo mukk lo xamanté ni dina ci am ndam. OK, c'est que nak duma la ko wax ndax nitu intérêt la té day sul bokki di sul bokki fim nekk neewul sew lu dul génné samba kër gi bo ba légui mère ci loolu la nekk wa samba buñ ko génné kërëm gé mo yor ñaari jabal yor ay doom yo xamni ni sét loxo jotugul seen digg ginaaw dañi taba taba fan lay jëm fan. Nous ne pouvons pas te faire ça. Tu vas régler les problèmes. Les problèmes, c'est le problème que tu règles, mais tu vas le faire. Sora, il faut qu'on se dise la vérité. Tu sais que Sawaï, je ne l'ai pas dit à Mac, c'est ma femme. C'est vrai. Il a tiré et gagné. Parce que tout le monde l'a fait. Mais c'est lui qui l'a fait. Mais il y a des choses que tu sais, si tu l'as fait, lol digaluma ko te sa ba jobale mère. Non, mère am nga way wolé fat ba paré bul yak sa way parce que yow wour na leni ñun yow lañu tité ta li tax gennu ñu dëkk bi li tax yu xuñu li tax dawuñu du kenn yow la problème bi mënoko du moy mënoko won ginaaw dafa la nga daan def so gisé bob ba légui may tarté tarté fu mère nek mu dugg fu pour gis ko wa mère bo réglé problème bi ku koy réglé. OK. Ngamema fi ak ginaaw suba je vais régler la situation. Alhamdulillah bla ngir def wa ci am ben inquiétude ci def parce que amna ci lo xamne man doma ñaan maray bañal ndax da nga jégué ci man tu fais partie de mes conseils spéciaux donc il y a pas de problème dina ko régler inshallah fi ak ginaaw suba ngamema alhamdulillah rabbi no problème mais man fek yaangi am sa bakkan bi di dund am jam dituma. Ba, ouais, nous avons fait un gros gui, nous avons fait un gros gui, nous avons fait un gros gui. Nous avons fait un gros gui, nous avons fait un gros gui. C'est bien, c'est ce que je disais. Je savais que c'était le droit de la vie. Yé bu doone waxuma la ko won la may wa yow bayima wa yow man dama wara yuux sax wa koñ bi ñew yuuxu la la duma yuuxu dimbali ma ko ma wax li yé bu waxon na la ko fi na ko raxalal ñu ni ah may ma waxtaan ci ko la ma li rek muy ba xola ñanu waxtaan di way teel mbir mi yow tam ñu waxtaan bu fekke ne xola ñanu waxtaan aduna waxtaan la ak fulen man kilifa la fi ma ne kene fala fi lay alaaji yow sama ak bu la dalé toroxal nañu ba paré dañ may toroxal nañu ba paré li fan lañ koy waxé la la ay la la dimbalé wa yow dama lay dimbalé nan la lay dimbalé fana bobo sa ma ci xolako xol sama doon xolako la ci xali mais yow yaangi xol li ngay wax man li xoma fuma koy waxé ci man dañ may crom pourquoi dama propose ay crom sam. Hey, laisse-moi travailler s'il vous plaît. Non là,
Monsieur le maire, ça va? Comme il y a un petit problème, qui règle le problème? Il y a un problème, monsieur le maire. Maire, s'il vous plaît, arrêtez les travaux. Arrêtez les lignes de fond. Il y a une instruction qui vient d'arrêter. D'accord. Okay. Oh, les gars, arrêtez, s'il vous plaît. Arrêtez, donnez le bagage. Monsieur le maire, tant que vous avez dit, donnez le bagage. Arrêtez. Arrêtez, vous pouvez disposer. Arrêtez, okay, pas de soucis. Les gars, s'il vous plaît, arrêtez les gens. Voilà, merci. Donc, je vais vous dire que je vais vous dire. Ok, merci, monsieur le maire. Voilà, merci beaucoup. Monsieur le maire, qu'est-ce que c'est que ça? Hein? Monsieur le maire, voilà, très bien. Sec. Nañ ko def bo fi gis, nañ ko waxtane lay jëkke. Je suis le premier magistrat de cette ville. Maï maire de Kibi, maï sen maire. Té li ma am tay yéna mako def parce que yéna ma fal. Mais bu lolou wesso dafa am lo xamné dafa rafetul. Yéne vous êtes des sages. Té marque gi mu dem yakarna ni bébé bu fekkone amul won fuma len tek duma len ko jox. Lan moy problème bi? Quel est le problème ba li ay huissier di ñew di génné ay bagages? Monsieur le maire, yow rusna la ndax sa taxaway ci dëkk bi rafetna ko woomu wuyu la barki dem ba tay mom mi fu ne dem na fi ni may wo ñewuma way yow xamul lima lay def ndax sa taxaway ci dëkk bi. OK, kon nak problème bi ci bopam la bëgg nga wax ma c'est quoi? Lénu dong la mom mi day créer ay natto ki mënta dem makk. Non bu dugg ci yoy dedit monsieur le maire ki mënta dem makk ndax dem makk jo xamé da ngay lepp jabaram yi jital ko koré bi ma gagné bié makk bi lu la tek ñako soré mi nga xamné fimu ci la ramaj la sénu tu dara sék s'il vous plaît liko bour rek sék liko bour rek sék man nga ma may lan la lay ra 5 millions la ma amel té 5 millions yi dig mako fay ci ni wala ci na bo dund di ko fay boy dé di ko fay yow ak ki nak ay jumeau ngeen je comprends tout. Voilà, c'est bon. Mani, monsieur le maire, man sama kilifa nga deug do tok mako may raji ak di wax ci kaw ak di yuxu ndax dama la jox ci dama la respecter deug la sama wax nak lu ci bari mom neena 5 millions la ko samba amel te ñun xam nañu legi yow mi nga xamni ya ñew pour régler problème bi mom limu soxla limu jox samba xam nañ ko ko ci carte ni yalla ba xam nañ ko ko delo jamm ni ñoy manta nek 5 sax 3 la mo day yok maire mi mu gisse tax muy yok 3 la. OK, kayit yaangi la yok. OK, 3 la. OK anaka yow bien yeen bindon ngeen dama lay la samba ndax amona de charge bindon ngeen signé de charge la monsieur le maire defal monsieur le maire comprendre na man dofuma ci quartier bi la nek te tekki na dara ay million ku koy jël day am de charge lebal na ko 3 millions dolu jox ko yeneen 2 millions muy ñaari décharge mo ngek man légui le problème je vais le régler ndax yeen ñep ma dit bokk yirif alhamdoulillah té li dafa ñaaw ci seen digënté sék tay la lan té la aljuma ginaaw suba altiné na nga jaar à la mairie dina la bindal chèque 5 millions inshallah ciow li jeex monsieur le maire nga may ma tout non amul explication dama lay wax ndax affaire bi fi passé na fofu ici duguna ci man signé na mi bi da nek ci loxoy yoon samb mi da ngay wut ko ngay wutal fo mo ne keur gi sama keur non duguna ci loxoy ici ba nopi keur gi sama keur la yow la nga bëgg yow mu genn keur gi yow ya sek bu fekke yaanu mom nak wala da benen mère bes da fay neti yegun ko dañ koy wax su fekke affaire bi da nga dem ba bëggu dara lu du rak dañu jakkalo yow rak mer toge ne mak sam ñu jakkalo yow ñu jëfënt ak yow mer neena dina rembourser nga dina genn kër gi yaakar
Sure. Buma duggé bawul gi du day newi bané tel. Ah way. Té nga duggé bawul dama lay kor nga dédé. Té nga def nak. Sek. Yakar. Dama lay kor dé. Té nga def nak. Samb. Samb. Man cédo la may. Samb. Samb. Bo wagné sama yéne samb gis cédo. Samb. Samb. Li may fér rek ndax li samb bay non. Samb. Samb. Dama lay kor ci samb. Samb bay non. Samb. Yow diga sort. Yow diga génn yow. Samb bay non. Yow diga génn. Samb bay non. S'il vous plaît. Yow diga génn. S'il vous plaît. Sek. Dama lay newi. Yow la newi ngot. Yo ngor na newi ngor ko joxulen ma cieur man ma ngi ñew non non mer non newi ngor non non togal c'est quoi ça aussi yo na newi mais c'est togal mo ligi ma newi mais joxul mer cieur togal bay ken na mer ma ngi jitt yo yaay ken bamay newi yo na newi wat yo jugal ma newi jugot jugal ma newi do to deg sama carte di ginaaw mer ngi baba wa do togal mer togal togal non non wa non dama ko don rembourser bo am lu muy wax wa jeret non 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 mer non mer non mer boko defi mu jël keur gi te non lu dara balamin boko defi fimne day roubé alhamdulillah balamin na roubé wa da ngay may legui da ngay may sec avec tout le respect que je vous dois yakar na ni man buma la ñaané war nga ma may parce que dañ ko sekk dekk bi ñoko bok dekk tera nga juné jaar na sama digënté mak yow lu kenn yegul sa way jur ma nga ca bar sax nekkon sama xat sama wolere ñaanal ma ba tay gi ba jël maire bi kon si je demande une intervention ne la je vais régler le problème d'ici deux jours passe à la mairie je fais un chèque waro ci tek ba xawma luma lay def man xawma lan la lay def guddiga ba mënuma la yel mënuma la tepp yow guddiga ba mënuma la tepp dina def lo ndax sa jëm ji dina def lo ngir sa jëm ji c'est bon merci jërëjëf waye yow jeexna bu ci tek benen ba ak yow ay shaytan ngeen jere jere dama lay sant ndax yow kat maire yeb buñu melo ni yow rew mi dina dox fu xote ku ñaw nga ko mom mi di tel teli di wax man xamna lepp bam fi duggé ci lo xor ñu bëgg ko tej ya ko génné man loolu yegg nako terul wax terul bu ko wax buguma nit ñi yegg ko jaru ko motax bi nga waxé da delu ginaaw ndax xelam daw na maire nga baal ma di nga déggul la naqren sék dina ko koj barkient yalla mo dina koj sék Oh,